asalaamaaleykum yéen mbokk yi safoo Sénégal TV mbokk internet yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen a ngi seen émission kër gu mag. kër gu mag nag fan nañ koy defee tey ñu ngi ñëw fii nga xamante ne nii moo di Yoff Ndenaat di leen présenter émission kër gu mag ku xam Yoff Ndenaat xam ne benn quartier la bu nga xamante ne nii dañu gëm seen cosaan gëm aada ba tax na nag tey jii ci biir seen émission kër gu mag dañuy avancer dem ci kër gi nga xamante ni fa lañ nekk nii waxtaan ak ki nga xam ne moo di kilifa kër gi waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy kër gu mag nan la fay demee kon ma ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi ñu avancer rek dem ba ci suñu kilifa gi ñu waxtaan ak moom. papa ñu lay ziyaare nag di la nuyu tey nag waa Sénégal TV nga xam rek mooy seen kii lébu yi ñoom la ñuy dundee kër gu mag parce que tey dañoo nekk fii nga xamante ni mooy Yoff ba pare nekk quartier bu ñuy wax Ndenaat. li ñu si mën a wax li si jiitu mooy les africains maanaam li ñuy wax ne ñi nga xamante ne ñooy gën ñun dañu ute ay réalité donte ñoom ñëpp ñoo bokk melo mais seeni réalité bokk lu tax ndaxte ku si nekk da nga am say aada am sa culture am sa cosaan loolu nag tey am ñuy ute ndaxte am na ñoo xamante ne seen dundin ci askan wi bokk sa bopp la ku nekk ak nu muy dunde si kër gi ñun lébu yi dafa ute ak loolu ndaxte lébu ci biir olof la bokk waaye boo xoolee olof ñu bari dañoo yaakaar ne olof benn kii rek benn race olof du benn parce que olof dafa yaatu juróom-ñaari race la yoo xamante ne ñoo composé olof ñii ay gànjoor la ñuy saalum ñii njàmbur ñii boor ñii kajoor et cetera mais nag lébu république di lébu dañuy wax république lébu boo xoolee ñoo gën a organisé ci ñi nga xamante ne ñooy jël bu ñu ko waxee nag ñu bari dañuy yaakaar ne dañuy wax pour nangam waaye bu ñu delloo ci li nga xamante ne mooy lii fii tubaab yi fekk loolu ma lay wan ne léegi ñu amoon culture la ñu xamante ne dañoo organisé bu am programme boobu lan ma leen ko may parce que ñoom ñu ngi jógee dëkk bu ñu wax Égypte la ñu jógee ba nga xamante ne alors que Ramsès II noonu nekk métissage yaayam nekk ku weex jóge Maroc baayam nekk égyptien mu yor teint bu xamante ne ute na teint yi nga xamante ne moom la ñu xamoon ci égyptien yi ndaxte égyptien yu mag yi ñooñu ay lébu la ñoom dañoo ñuulam fukk ñoo daan toog ci royaume bi léegi nag ñoom bi ñu demee ba nga xamante ne moom def na métissage boobu bii doomam juddul nekk ku weex bi mu weexee léegi nag xeeb askanu baayam waaw parce que comme moom léegi dafa weex ñi dañoo ñëw mu jàpp bëgg leen a jàpp ay jaam ndax li mu xees waaw léegi nag ci la leen di tabaxaloo pyramide yu mag yi ak yeneen affaire ak yeneen def lañ ay esclave di leen liggéeyloo sans di leen fay léegi nag lépp yi nag ñoom ne ñoom loolu du leen fi fekk dañoo am jom waaw ñu gàddaay ci ñu gàddaay nag ñu ngi topp li nga xamante ne mooy géej gi ñu koy topp di ñëw ñu ngi expliqué fi nga xam ne moo waral ñu yeddeen ba jékki-jékki dégg ñu naan léegi yaa ngi jóge Jolof ñu naan nangam parce que dañu doon toppoo géej gi di ñëw rek te ñu dem am culture ñooñu xam nga lu tax ndaxte fu ñu dem boobu dañoo nangoo métissage parce que fu ñu dem dinañu nangu seex ñoom waaw ndaxte dañuy seet xeet woowu ñu si gën wala ñu si ëpp xam-xam wala ñu si ëpp ñu am say jabar buñ si amee jabar wala ñu takk si ñoom wala ñu may leen seen i doom noonu lañ doon tànn ñi nga xamante ne ñoom la ñuy seey daaw ñu tànn naan kii bon tukulóor la dañ naan à chaque fois ne boo fi ñëwee ñoom dañ lay dalal jox la kër nga dëkk may la soxna ba pare di la dundal sa soxna ok exactement gis nga léegi nag li ma lay wax noonu mooy lépp boo ñëwee dañ siy gis race yëpp dëgg la ndaxte dëkk bu ñu demoon daanañ fa takk jabar wala ñu may fa seen doom léegi nag ñëpp dañuy jaxasoo ñoom
moo tax boo ñëwee si lébu am nañu sant Pay am nañu sant Diouf am nañu sant Cubb sant bu nekk am nañu sant Ndaw sant yëpp ñu ngi si waaw alors que léegi nag message boobu mooy waral jikko yi yu baax yi ñële amoon yëpp ñoom dañ koy dajal comprendre ndax ku nekk rek dañuy jël ku ci nekk rek waaw kay voilà ci ñooñu noonu ñuy gis dañuy jël ci ñoom jikko yu baax waaw kay léegi nag bu ko defee jikko yooyu nag bu ngeen dajale léegi nag ñoom ñooy mujjee gën jikko yaa ngi dégg wax loolu mooy indi affaire bi maanaam dañuy jël fu coppati fu nekk bu ñu coppatee fu nekk bu ñu ko dajalee dañuy yokk luy gën loolu nag moo waral si li ma lay expliqué moo waral lébu am lu nga xamante ne moom la ñu xàmme woon muy lébu dafa nekk giir bu nga xamante ne bu am jom. léegi nag en général ci seen biir kër yi nan ngeen di doon parce que dañuy gis ne papa soxna yi dañ fiy bëri macha allah doom bu nekk day takk soxna indi ci kër gi njaboot gi bëri fi en général macha allah loolu nan ngeen koy dundee yenn saa yi dina am ay tiraillement ay wax yu sew ay xuloo xam nga loolu ni ñu koy dundee rek mooy lébu ñaare dañu am sutura xam nga loolu bu fekkee ne yàlla dafa def nga am sutura di nga ko mën a gérer parce que li si biir kër gi bu génn si biti rek day neex a arrangé yaa ngi dégg mais bu xësee ba génn si biti rek day naxaree arrangé moo tax ne da doon am benn chef lébu day am benn chef boobu mooy tax kooku bu waxee ñëpp dañ koy dégg mooy lébu amul buur mais am na kilifa mooy ki nga xamante ni mooy kilifa kër gi mooy kilifa kër gi kilifa kër gi mooy ki si mag lébu dañu am doctrine dañu ne doom topp bàyyi rakk topp mag loolu mooy seen doctrine mooy rakk doom topp bàyyi mag yërëm ay rakkam waaw kay léegi nag mag ñi yërëm ndaw ñi xam nga léegi loolu bu xësee ba taxaw ñu gérer ko dina tax kër gi dina mën a neex waaw léegi nag Ousmane mi suma doom la parce que suma grand frère bi ma bokkal ndey ak baay mooy baayam man ba ma fekkee si ñi nga xamante ne ñooy sumay kilifa ñooy sumay mag danga naan kii amul benn cër waaw man dañ may yónnee ba tey yaa ngi dégg xam nga suma 60 ans ñetti at a si def mais ba tey dañ may yónnee ñi ki ma féete mag dana ma demal defal ma nangam dama yónni may daw waaw di jéem a def li nga xamante ne mooy bànneex saa boo ñu la raw sa baay da nga koy jéem a dafu sama loolu moo tax léegi day am kuy ilif mais du am seef léegi nag kilifteef boobu mooy waral bu suma doom nekkee si dara muy Ousmane wala suma rakk nekk si dara bu boobaa man bu ma ñëwee bu ma waxee rek moom dootu seet lu ko neex man suma kàddu mooy dox si kaw kàddu mooy dox si kaw bëgg-bëgg waaw kay loolu mooy tax nag bu boobaa kër gi day mën a neex waaye kër bu amul kilifa amul benn baat bu koy doxal lu dul am fukki baat ak juróom kër googu du neex si léegi nag gis nga loolu mag ñi tabaxoon day dem ba mu commencé di deñ xam lu koy waral mooy mag ñi dañ daan xool fa la ñuy takki ji soxna di nga dégg nag xale yi naan man kenn du ma tànnal damay xool ki ma bëgg see waaw mais nag mag ñi daawuñu tànn comme ni xale yi yaakaar ne noonu lañu daan tànne man mi dañ ma tànnal kii sama soxna si kii mooy awa bi yaa ngi dégg dama toog maamam ñëw na ma pourtant de boo ñëwoon seet si ni boo ñëwoon sa dëkk ba maamam sama papa mooy ndijaayam mu ne ma daal boo ñëwoon dinaa la may jabar ma nekk kon dinaa ñu mais bi ma demee fekk moom xool na qualité yi nga xamante ne maam xool na qualité yi méngoo ma yaa ngi dégg noonu la ñu daan tànnee maam xool na qualité yi nga xamante ne méngoo na ma léegi nag qualité yu kooku bu ma ko gisee rek bu ma gisee qualité yooyu rek damay daal di dee. léegi bi la maam tànnalee ba pare est-ce que yow dem nga xool soxna si nga xam ne moom nga bëgg a nekk dem nga xool ko gëstu moom ay mbiram ak yooyu noonu parce que léegi xam nga dañoo jour moom xale yi léegi mooy loolu dañuy ñëw xool ki ñu bëgg rek sëy ak moom voilà xam nga soxna si kii dama ko dem benn yoon bi ma ñëwee ni ma accueillir ak li ma soxla est-ce que mën nañ xam nan la accueillir waaw kay dama ñëw fekk mu nekk si waaj ah bon waaw di togg te ñun dañu loolu dañ ko bëgg maanaam moo xam bi mu yekkee ma xam ne kii ni mu tàjjee ndab li ak ni mu préparé ak comportement loolu daal yaa dégg xam naa ne kii ku yaatu la te ku tabe la ku nangoo joxe ñam la
muy benn. te suñu taajee rek xam nga ni kii ci biir ni mu taajee rek xam nga jigéen ni muy taajee ñam ak ni muy oote rek si ngay jàng kii ban façon la jigéen bu fekkee ne dafa yaatu bu yekkee añ bi donte bu yekkee añ bi te xam ne ay gan a ngi fi du leen taajal li fi ne. du leen taajal li fi nekk. waaw xam na ne bu leen taajalee li fi ne amaana gan yu duñu suur day song añ ak borom kër ga yaa ngi dégg daal di ko tubb defar ba mu jekk mu taaj te boole ka kanam gu yaañ parce que lekk ni nga koy taaje rek si la nit kiy bëgg a lekk wala dootu bëgg a lekk waaw léegi nag si taaju na lekk ba man ma xam ne kii ku baax ak ni muy waxee ak ni muy jëfee ma xam ne kii ku baax nga xam ne kii ku baax te ba ma xëyee ñëw jigéen boo koy tànn bëgg a seet doo bàyyi rek jàpp benn bés wala nga jàpp ay yenn waxtu dafa dem comme ni xale yi tànne xam ne bu ngoon ba ngoon ngay dem fekk ndaw si toilette defaru ba jekk. léegi yow loo leen doon da ngeen doon bettaate. waaw ñun dañuy bettaate parce que léegi la ñu ñëw fekk lañu te yaay jëlal la àddina fóot bu ñu ñëwee comme sa comportement si fóot ñu la jëlal dinañ ko xam léegi-léegi xale yu góor yi am ku si du ñu xam ne man yow laay seet si. waaw léegi-léegi am ku si jël ñaari jiin ñëw sànni la boo ko delloo ma xam ne yow jaroo yóbbu kër ndaxte dama am ay rakk foofu si kër gi et cetera ah waaw loolu xale yi seetatuñu ko te nag di nga jigéen boo bëggee bu ñëwee si kër gi nekk ba boo koy seet noo ko fekk mu comporté woo ay waa këram rek bu ñëwee si kër noonu lay nekk waaw boo fekkee alors que di yóbbaale kenn si mu fóot yaa dégg boo nga toog si néeg bi di ko seet jékki-jékki yaayam ni diwoo mun a fat yaa ngi toog yow ngi siy dégg mu siy dégg mu ne ci diwoo nga mën a fat ba yow yaa ko wax ne dama mais kooku boo ko yóbboo sa kër respecté wul waajur mais bu respecté wul waajuram bu ñëwee sa kër du mën a respecté sa waajur yaa ngi dégg ku nga xamante ne si jëm boppam wóor na ne comportement yi mu yor si këram baaxul nga jël ko yóbbu ko sa kër mënoo am comportement yu gën yi mu nekkoon kër parce que li mu nekkoon këram rek lay yóbbu sa kër léegi nag ñun si noonu la ñu doon tànnale waajur yi dañu daan xool gis ne kii yaayam bi muy sëy si kër gi ba di fi jur doom ñoom xam nañ ko xale bi xamaguñu ko waaye xam nañu waajur bu ñu gisee yaayam ñëw sëy bu rafet ñu xam ne yaayam kat sëy bu rafet boobu la yaayam sëyoon maam mi jur xale bi ñu xam ne kii ndono la xam ne kii bu duggee ci kër gi dafa nar a sëy bu rafet exactement ndono la waaw léegi doom ja ndey ja parce que tey gi sa yaay lu ko yaayam jàngal mu dund sa loolu ba màgg ba tollu si sëy loolu du si deñ ci moom parce que yaayam du ko bàyyi mu deñ sax xam nga dinaa si gën di benn baat Kocc Barma doom ji day wure moom doom ji dafa ñëw nag bàyyi wure mooy ñu teg ay xeer lu mat ñeenti xeer def ay kër maanaam wax kii ni si suuf si def ay kër léeg-léeg ma jël fi dajal fi nga jël fa la dajale fi yooyu mooy kur yi léegi nag bi doom ji ñëwee fekk Kocc Barma toog mu ne ko bàyyi dama bëggoon a takk jabar bàyyi bi nag ma ne ko andi kuri gi ñu kuri bi ñu andee kuri gi di kuri Kocc Barma daal di dox ne ko doom jabar doom ji ne ko jongama Kocc Barma tas kuri gi ne ko bu déwénatee la ñuy wax si lii kon xam na ne doom ji aptul parce que réponse bi ko doom ji joxul bi ko doom ji jox du réponse bu baax. du boobu noonu la soxla. waaw bi ma ne ko doom jabar doom ji ne ko jongama mu tas kuri gi ne ko déwén lañ ciy waxati kon xam nga doom ji aptul ren pour takk jabar ba ñu demee ba sa déwén sa Kocc Barma jékki-jékki sa waxtu woowu mu ne ko doom andi kuri gi moon bi Kocc Barma daal di doxaat ne ko doom jabar mu ne ko goro Kocc Barma ne ko lu tax nga ne goro mu nekk ngir fay la baa tax waaw duggoon ngir fay la ba amul goro ba mat goro boo coowoo sa jabar boo demee rek mën a tas sëy bi dama koy tas jeex na moo tax yoon nga ma dañ koy tànn boo tànnee kii fi nga war a tànne boo si amee njaboot googu day nekk ilif day tax sa kër neex di nga gis ay borom kër yu nekk si kër weex tàllax bi jaaw te amuñu kàddu si kër bi xam nga tax parce que ku góor ka dafa dem ba ñàkk baatam jabar jar ka xañ baatam téye baat
ah loolu papa doy na waar. waaw léegi nan nga gisee tamit jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci biir kër famille. di fa sëy jékki saay rek indi fa attroupement pour rien que pour seen borom kër yi utal leen li nga xamante mooy appartement parce que dafa xew léegi. waaw kay te ñu bëree nga koy ut léegi. waaw kay xam nga lu ko waral ngir góor ñi dañoo faible par rapport ak góor ñu njëkk ñi. waaw kay dañoo faible ma jox la benn exemple man fi mu nekk ne man mii maa ngi ñaari soxna mais samay soxna kenn ci ñoom ilifuma maa leen ilif waaw xam nga tax dama xam ne lu sama baay daawul nangu te samay baay amoon na soxna man duma ko nangu damay faxey ba fulla ji sama baay amoon ma am ko wala fay di sama baay amoon ma am ko waaye xale léegi lan lay wax lu tax amuñu jom jooju dañ naan non loolu dundi ni paaye la wala dundi ni meer yi non ñun suñu jamono bokkul ak jamono jooju déjà rek ah yaa ngi commencé dégager yow say valeur ah léegi nag bu ko defee boo xasee ba ñàkk say valeur dootoo am taxawaay boo daggee say tànk dootoo sukk da ngay toog du dëgg loolu am na solo. waaw léegi tamit dañuy gis yenn saa yi am ay kër yoo xam ne kër famille lay nekk. waaw mais ci biir kër famille yi ku ci nekk da ngay takk soxna indi ci biir kër gi. mais en général dañuy gis soxna yooyu nga xamante ni ñooñu nekk ci kër famille bi. dañuy jékki saay di jaxase frères yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. di leen jaxase ba frères yi dootuñu laalante. léegi yow ñooñu noonu lan nga leen di conseiller. waaw kay xam nga lu tax ndaxte man li may jàpp toujours nangu maa xajal suma jabar nangu ma kaa xajal ci sumay mag suma diggante samay mag du ma si dugal sama jabar suma diggante samay rakk du ma si dugal sama jabar léegi yow da ngay gis yow loo bëgg a may sa rakk wala sa rakk ñaan la dara foo ñu jéem baa nekk sa jabar